yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex bu baax a baax tey ñu ngi Parcelles unité 15 seet si ki nga xamante ni mooy Assane Salam mu Serigne Saliou Assane maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax di la bëgg. maa ngi lay siyaare bu baax soxna si maa ngi lay nuyu man tey bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax te di la nuyu di siyaare ñu ngi seetaan ñëpp di jiite sama nuyoo ak siyaar bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñaan Serigne Bekk wér ma dem gën a sawal ci jamono waaye di ñaanal sunu sang bu tedd bi Serigne Saliou di gën a yàgg lool te wér. nuyoo bi am na solo ñu nit noonu la ñuy profité di nuyoo Serigne Mountakha ku liw murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di siyaar Serigne Bamba mi nga xamante ni moo nekk si caméra bi di siyaar tamit ki nga xamante ni mooy sa waajur di Serigne Djibril Meng ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaane ndax mën naa ne jotaay bi tey bu amee gannaaw yàlla moom la mais Assane bu ñu bëggoon a xam Assane fan la dooree Assane fan la tàmbalee lan la ñuy wax. waaw alhamdulilah Assane de moom fi mu dooree mooy damaa judd fekk fi sama waajur nekk ci ma juddoo Thiès bi ma juddoo Thiès bay xaw a dëgër tuuti rek dem naa daal di Serigne Saliou lépp lu nekk ci man rek Serigne Saliou boo ko def ci man waaye bu mu bëggoon a xam Assane daal muy taalibe Serigne Saliou noonu la Serigne Saliou taalibe Serigne Béthio waaw loolu daal mooy kooku mooy Assane Salam mais Assane Salam woy yi fan la ko dooree ak fan nan la def ba dugg si li nga xamante ni muy wàllu cant. waaw woy yi moom Serigne Touba rek moo ko def ci man ndax mën naa wax sax ci sama askan wala sama mbokk yi aada woon di waay yooyu xam naa ni man mii nag la Serigne Touba dogal rek yàlla yëgloo mu ko def ko ci man ma koy def di way. kon Assane jàng ko. jàngoo ko doonoo ko. jàngu ma ko moom. te doonoo ko tamit. waaw xanaa li ma doon ci sama baay muy ak taalibe bi waaye bu fekkee kàddu way yi moom sëñ bi rek moom ko yëgloo bëggloo ma ko ma koy def. mais ci cant gi. ñàkkul ne am na pour sa référence koo xamante ni moom nga doon roy kooku nga doon bàyyi xel ba tax na bëgg cant ba toog tax na tey nga dugg ci wéy ji. waaw man de maa ngi sant yàlla bu baax xam naa ni dina xorom nag waaye li nit ñi di jaar mooy ay roy ak yooyu dama cee mos a jaar. lu tax. damaa jug rek yor sama yëfi boobu. kon Assane toppul kenn royul kenn. déedéet kenn du idée romb si yoon bi. ante loolu moom mënut a ñàkk roy waaye bëri na ci yoon wi ñoo xam ne dañuy woy sëriñ bi suñu bët moom ñoo ngi ko teg ci ñi daan woy Serigne Touba ñoom Serigne Mbaye Jaxate Serigne Moussa Ka Cheikh Samba Diarra Mbaye ñoom ñee nga xam ne seen woy ya leer na ba te baatin na waaye bu dee ci cant bi suñu bàyyi Serigne Ibrahima Diagne. Ibrahima Diagne Serigne Béthio. Ibrahima Diagne moom bu ma ko nuyoo rek ak sunu mag yëpp ay roy waaye dañ. waaye bu fekkee jëm ñi roy. di roy nit ki pour jàng ci way yoon mosuma cee jaar. mosuma jaar ci loolu. déedéet dama ñëw rek yor sama yëfi bopp andi ko samay mbir bopp. samay ay bopp samay yëfi bopp. wuy bi naka la def ba ñëw si yow ak premier wuy bi nga woy nan la dikkee. waaw sant sëriñ bi rek ni ma dikkee mooy toog xam ni waykat la dèjà teel a bëgg xasida yi ak di woyantoog woy nii rek bëgg sëriñ bi te nekk ci yëg-yëg xam nga inspiration moom bu dikk ci yow mbiru yàlla la waaw doo xam fu muy jaar doo xam ne muy dikkee day ñëw naturellement. mais nan la dikkee. ba Assane xëy rek bàkk sëñ bi ñu naan waaw kii naka la demee nii. waaw ndimbalu sëñ Tuubaa rek xam nga ab jàmm moom bu defee benn mbir ba mu neex kenn. sëñ Tuubaa moo ko def ci xol yi. bayre beeg succès beeg ndam yeeg diwal yeeg soppee yëpp sëñ bi la. fan nga njëkk a wëyee ak sa premier woy lan la woon. waaw sama premier woy moom daan naa dem ci daayira yi di nekk di daayira bu ma dégg dem seetaan yi sama yaay daan ma ci sonal ndeysaan bu ma gisoo rek dañuy xam ni foofu laa jëm. kon daayira yi nga doon topp. waaw bu ma musaana dégg ay rajo rek damay daw. dëgg la damay dem dama ko bëggoon. ndeysaan. bu ma musaana dégg rajo wala ay jàng yi. mais bu musaana dégg danaa fanaan àll ba tey. ngir dégg ay jàng rek te du ma xam sax ñuy jàng wala dara waaye damay dem rek ngir dégg ko rek moo tax may. mais doo demee da ngay déglu wala dañ lay jox lu wéy. déedéet damay dem déglu ci. ndeysaan. yëf yi mi ngi dugg ci man waaye nag amaguma ci woon ab cëru ñu jox ma. mais Assane bu demee si jàng yi da daan déglu. mais Assane du déglu woo est-ce que amul tamit koo xamante ni neex na ko koo xamante ni tax na Assane bëgg wéy gi. waaw ñi ma neex moom laa wax ni bëri na waaye way yi moom ni mu dikkee ci man xam naa ni dogali yàlla la ndax li nga bëgg wala nga koy maanaam ni lii lu war a mën a nekk la waaye lu impossible la Serigne Saliou moo ko def ci man du mbir mu man fàggu wala ma naan lii nii dama dikkee wala naa Serigne bi rek moo ko def ci man. loolu ban njëg woy nga njëkk a woy. waaw bu fekkee sama cassette bi ma njëkk a def son bi ma ci njëkk a def maa ngi ci woy yow la Serigne Saliou dogal ngay gën di jàng Serigne Béthio laa ko woy. Serigne Béthio la ko woy wala soxna ay. Serigne Béthio laa ko woy. nan nga ko woyee. yow la Serigne Saliou dogal ngay gën di jàng
ñun de yaa nu ginde yaa jara wóolu yow la Sëriñ Saaliw dogal ngay gindi jaam ñi ñun de yaa nu ginde waaw boobu moo njëkk a nekk sama premier album. moom moo njëkk a def. waaw bi ngay def Serigne Béthio mi ngi fi wala nekk fii woon. Serigne Béthio mi ngi fi. boobu ñu ngi si àdduna. album bi 8 morceaux la. macha allah. premier morceau bi. laa def muy woy yow la Sëriñ Saaliw dogal ngay gindi jaam ñi. cassette bi mu génne ma doon lu ndaw ak sama tuutiwaay bi yóbbu ko Serigne Béthio Serigne Béthio dañ xam ngeen kii doomu Serigne Jibril Mbeng la mooy Assane Salam kenn dàq ko woy loolu moo doo ko fekk. ndeysaan. Serigne Béthio nag ba kàddoom yooyu topp na ma. ndax réew mi ak sunu cant bi bëri waa na xam naa ni maa ngi nam na bi waaye bëri waa na ñoo xam ne wax dëgg yàlla xam na ni Sëñ Tuubaa defal na ma ci ab cër boo xam ni. boo xamante ni moom ñëpp nangu nañ la ko. waaw loolu moom moo ngi sant bu baax. mais Serigne Béthio ba mu fi nekkee gis nañ nga nekk si moom di wëy mais ñu gis benn instant Serigne Béthio nekkatu fi ñu gis Assane Salam nekkoon fi ki nga xamante ni mooy Soxna Aïda Diallo seen jaar-jaar ak fa nga nekkoon nu fa demee woon noonu. waaw sant rek ay dogali yàlla moo ma fa nag yóbbu woon xam naa. ay dogalu yàlla wala Serigne Béthio moo la boole woon ak moom. waaw Serigne Béthio moom ñu bëri moo leen boole ak moom waaye nag li am solo mooy xam naa ni mission laa fa nekkoon boo xam ni dama ko fa doon liggéey te xam naa ni yàlla def na liggéey mission bi man na ñëw naa ci Serigne Saaliw. kon su ma la déggee mission moo la yóbbu woon foofu noonu. waaw mission mais sa mission bu foofu noonu dafa gaaw. gaawul sax def naa fa ay bis nag ndax yàgg naa fa lool. foofu moom laa def sama carrière bépp. mais mu mel ne ba nga nekkee si Soxna Aïda. Assane lu mu saan a génn nit ñi dafay challenge nit ñi dañ koy challenge lu mu saan a génnee nit ñi bëgg ko mais ñu gis boobu noonu nga jóge si Aïda melatoo noonu daal si gàttal. déedéet est-ce que du sens est-ce que du beneen sens bi man de damaa gis ni bi ma ñëwee fii. la yëf yi gën a sumbul man. ah déet nañ ko waxtaanee nag bi nga nekkee si soxna si sa ñëpp la dimbale boobu est-ce que xam nga ne boobu tukkaloon na àdduna. d'accord waaye nag bi ma ñëwee fii maa ngi def yoo xam ne mi ngi tukkal àdduna waaw. loolu nga foog. ah moo am de. ah man de li ma gaa yi yóbbante taw ko ko. mooy. xam nga loo gën a xam sa nit nag. nit gën laa xam boppam dëgg la xam naa ni sama démb ak sama tey lépp lu baax la. waaye tey jii bi ma ñëwee ci Serigne Saaliw bi xam naa ni Serigne bi dolli na cere yokku na ñeex. dégg loolu. Serigne bi dolli na cere. yokku te yokku na ñeex. mais sa diggante ak Soxna Aïda ak mbokku taalibe bi yooyu naka la demee nii. ñoo sant. mi ngi ratax wala rataxut. ñoo ngi ci jàmm bu baax. mi ngi ratax. waaw ñoo ngi sant bu baax. mi ngi ratax. waaw xam nga ndeysaan man de maa ngi koy retaxal ndax damaa gis ni duñu ay noonu ñun ñëpp Serigne bi lañ gëm te duñu ay mbëri làmb comme ay yéefar sax chrétiens yeeg njaago yeeg ku mu doon ñoo ngi waslu ak di nekk ak ñoom ci jàmm waxuma sa mbokku taalibe man de wax dëgg yàlla ku ma wan ak yëg ak retaxal maa ngi la koy wan ku ma ko wanul maa ngi la koy wan ndax sama esprit ak Sëñ Tuubaa ni ma dimbalee weesu naa di tongante kenn wala may mere kenn ngir daal am na loo xam ne daal li ma ko mën a jàngale mooy dogali yàlla la dogalu yàlla moo fi jëlee moo fa jëlee mais dégg wax nañu ne Assane dafa dem benn instant rajo bi pour mu jot si dafa doon dégg est-ce que Assane loolu dëgg la non man fu ma mos a nekk nag ku ma joxul rajo tamit xam nga ni man ku war a jox rajo la waaw da nga ne waaw Assane bi mu nekkee woon fee waaw pour mu jot rajo bi pour muy da daan jafe si moom est-ce que loolu loo ñu si mën a wax déedéet waaye ak moom du chaque jour ngay way waaw loolu am na wala amul dama ne waaw Assane laaj tontu dama ne la loolu am na wala amul rek ñu tàllam loolu bu amee tamit laa bu amee fu ma nekk man obligatoirement la ñu war maa jox ndax li may def dama ko man damay dëgg te fu ma dem ñu teg ma ca kaw kon ca kaw la war a ne kon maanaam su ma des nag nit jox ma rajo ñàkk maa jox rajo ni ma Sëñ Tuubaa def na ko ba pare kon su ma la déggee kan li gars yi di wax am na xëy na ah xëy na parce que nee nañ ak Assane kañ daaw ko woon jox man nag daal man nag bi nga fa nekkee non mais dem nga benn instant boo xamante ni rajo bi pour nga jox ko problème la déedéet pour nax la ah waroon ngaa laaj li waral loolu non man kay loolu yow laa koy laaj moo ko wax ma ne nag loolu damay bàyyi ba ñëw si ndey tamit cant yëf ëppoon de te gën faa fes maa ko topp loolu la yàlla doon waaw mais bi nga demee si génn jékki-jékki génn def nañ démarche ne la lan moo waral lii wala kaay wala lenn est-ce que dox def nañ benn démarche
non déggoo man la ñoom ñoo ngi seen mission man maa ngi sama mission. waaw ñu ngi seen mission yaa ngi sa mission ku ne xam na ko dëgg la dañuy waxtaan rek mais ba Assane jékkee dem est-ce que Assane nee nañ ko lan moo tax nga dem wala ñu ñëw jël si loolu am na wala amul. waaw bari na ñu may woo ñoo xam ne dañoo baax di ci waslu ak jàmm parce que nit moom bu nekk ak yow ay at bu fa jógee c'est normal waaye du dara mooy li ma wax sëriñ bi moo dogaloon ma nekk fa sëñ Tuubaa moom moo fa jëli andi ma ci sëriñ Saliou Ndigal waaw. dëgg la am na solo nga jóge si soxna Aïda Diallo ñëw si Serigne Saliou Ndigal def sa première single muy wurus daa dellu si ngalam lu waral loolu. waaw wurus daa dellu ci ngalam mooy bu ñu xoolee sunu gannaaw xam ne sunu ron gàccal na daal te gis nga maanaam am na ñoo xamante ni mënuñoo génn ci sëñ Béthio. sëñ Béthio ñun moom la ñu am moom la ñu xam moom la ñu gëm ay éléments lañ moo ñu def nii nu mel kenn mënuñ cee génn. damaa tey ñëw gi ci Serigne Saliou Ndigal damaa ñëw fa ma war a ñëw. dangaa ñëw fa ma war a ñëw. mais avant nga fa woon dem xanaa kon nekk woon ñëwoon fa nga war a ñëw. déggoo man la ay dogal yàlla la ay dogal sunu borom ku mu bëgg a dimbali am fu mu la jaarale. kon fa nga jaaroon du ndimbal. waxuma ko. waaye xam naa ne damay laajte rek. yàlla daal ku damay laajte rek kon fa nga jaaroon di ndimbal de. mais xam naa ne yàlla moom ku mu bëgg a dimbali. dina la wutal ay jaaruwaay. jaar naa fa ci jaar bu rafet. xam naa ni sëriñ bi gëm naa ni am mission la bu ma fa doon dox ñëw naa fii fas yéene ko yeggale tawam bu tedd bi. muy sëriñ Saliou Ndigal. waaw muy wurus daa dellu si ngalam. waaw wurus daa dellu ci ngalam nag bi ma dikkee moom laa njëkk a way. Assane Ngala sàkkul ngërëm sa xool dëgg bul xool dërëm. sant sëriñ Saliou inspiration la boo xam ni ci diiru 3 jours laa ko liggéey. idée boobu fu mu la jugee parce que Assane dafa dem si sëriñ Saliou génnee single boobu mu mel ne Assane dafa am lu muy tontu wala Assane day kebatu pour am lu muy waxal. waaw way nag wax. ndax way bi dafa sax de dafa tal. waaw way moom bu day yeete day defar way moom wax bu nu suukar la. waaw mais li ci am solo sa bos bi da nga koo kaani. waaw li ci am solo mooy. da nga koo kaani. li ci am solo moom mooy mu jariñe wax dëgg yàlla wur saa dellu ci ngalam bu nu xoolee sunu gannaaw xam ni sunu ren gàcceel na daal. ci naka. waaw mais maanaam damaa dem fa mu war a dem muy Serigne Saliou Ndigal. waaw damaa dikk man fi ma war a dem. kon maanaam dem si Serigne Saliou mooy dëgg-dëgg. mooy sama dëgg-dëgg demal. waaw te ku may conseillé tamit loolu laa lay conseillé. naka la ci Serigne Saliou Ndigal. ndax lan. waaw xam naa ni ku am ndimbalu Serigne Touba dëgg du sama wax nag waaye Serigne Mountakha nee na ko. képp ku am ndimbalu Serigne Touba dina ànd ak yow comme gëm naa ne man Serigne Touba dina. ku amul ndimbalu Serigne Touba nag nooy def. déet loolu moom yëggu ko ci. nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na képp ku am ndimbal Serigne Touba di nga ànd ak Serigne Saliou. kon moo tax nga jàpp ne am naa ndimbal Serigne Touba. waaw loolu moom xam na ko. mais sa ànd ak Serigne Saliou. est-ce que Serigne Saliou xam na Assane Salam mooy kan. waaw wax dëgg yàlla jox na ma gëdd bi jox na ma cër bi ma yegsee ci moom Serigne bi daa mel ni dama tëggaat. waaw tëggaat c'est-à-dire. maanaam def ma beneen Assane Salam. tey la samay mbir gën a dox. tey la soppe yi gën a yokk tey la son yi gën a neex tey la gën a nopp te loolu leer na ne. nan la la dëggaatee. bëri na. si nan bi ma dikkee doxe naa man jëmmi Serigne Béthio def na ma ginnaaw Serigne bi def na ma doomam di ma digal lu baax sëñ Saliou Ndigal day ku baax ku tëdd ku laa biir ku lewet koo xam ne ku neex a ñeme la tëjul nitam kanam. waaw moom ku neex a dugg la. ndax li ko waral mooy ku lewet la. yar bi ak teggin bi tamit noonu la fesee dell ak diis kan waaye te oyof. naa boo ak taal bi. Serigne Saliou Ndigal taxawu na ma ci fépp. ci fépp comme noonu. téye na ma fépp maanaam def na ma ak taalibe. def na ma doom mi ngi may digal lu baax mi ngi may tere. mais mi ngi woote ay bisam bi nga ñëwee dañ ne Serigne Saliou comme ni mu la waroon a accueillir wu loolu noonu loolu loo siy wax. déet loolu dañu ko wax moom juum na moom. juum nañ de. waaw accueillir na ma bu baax téye na ma téye boo xamante ni wax dëgg yàlla jomb na ma ndax bu ñu fàtte ni fi ne yëf yi li muy riir di neex nit ñi di ko safoo nit ñi di ko bëgg ay weer yu ndaw la du ak lu ko naan ci la ma def ni ma def àdduna bépp sopp ma te sopp gi njëkkee ci moom ñëpp gis nañ ay vidéo yoo xamante ni fu mu wootee jox ma may woy sëriñ bi mu di ma taal gis nga du dëgg
yi ëpp ci wootam ma koy woy. est-ce que nekkul dalaa bëgg a téye rek. déedéet moom nag. dalaa bëgg a téye rek moom nag Serigne Touba defal na ko lu ne bu Assane demee du ko wàññi dara. waaye xorom nga fa de. waaw sëñ bi moo boole ci mission. waaw xorom nga fa de nga xam ne bu ma ci génnoon it da ngay xam ne mbirum sëñ Touba moom ma yor. kenn mënu ko téye. du man du keneen. sëñ Sall ndigal dafa yor mbirum sëñ Touba. Cheikh Mamadou Mountakha da ko digal mu def. jàll mu wàcc. ndax sëñ Touba bu la xasee ba digal nga def ko rek sa jàmm wàcc na. macha allah am na solo lool mais ba ñu duggaat ñu laal foofu tuuti rek avancé bés yi ñëw si bés yi ñu xaar Assane day delluwaat si soxna si wala loolu dootul am. non loolu moom dootul amati. dootul am pare nga fa. am na solo lool macha allah mais Assane ñu gis la yaa ngi génnee single buñ la déggee album nga génne wala ay single nga def yow. actuellement nii bi ma dikkee ci Serigne Saliou Ndigal ñaari son laa def ñaari single. def nga ñaari single mooy Sëñ Touba. way Moussa daa dellu ci ngalam. waaw way yu neex. 6 mois yi 4 laa def. def nga 4 morceaux ci 6 mois yi. mais dafa ko album. way naa yéen ñi waat yooyu yëpp boo ko boolee xam nga. waaw 10 titres la. 10 titres la am. waaye actuellement nii ci 6 mois yi. 4 génn. des na 6. def na tamit clip bi am solo. waaw. wayaat naa yéen ñi réere way naa ëskay Serigne Bel. macha allah ci màggal bi bi ma tàbbee rek laa dóor ñaar mois d'avril bii passé laata mois d'avril janvier février mars bi rek dóoraat na yeneen ñaar. macha allah muy 4. ci diggante 6 mois yi. wax dëgg yàlla affaire bi moom. ñu ngi dem te ñoo ngi ci mbind mi ak liggéey bi. te màggal Sëñ Tuubaa gi ci sunu kanam dinañ ma gis ci lu yees peq. mu mel na màggal bi ni ñu ñëw. waaw Assane lan lay waajal. waaw maa ngi waajal nag yu yees peq. comme yan. fas yéene na noo woy màggal Tuubaa. fas yéene naa woy Sëñ Tuubaa. fas yéene naa waa lu bees tàq Sëriñ Saliou Ndigal. Sëñ Saliou Ndigal. kon Sëñ Saliou pare woo ak moom de. déedéet tamit ab waykat moom way rek ko jiitu. te li mu yor faaw ñu koy leeral ci sunu kàllaama. di ci dimbali nit ñi nag parce que way yi da war a am xam-xam ba ku ko dégg. mu mën laa jariñ. dëgg la muy bind texte yi di bind mélodie yi pour mu évoluer. Assane ku koy bind. waaw sant naa Sëriñ Tuubaa ba lu ma way rek mën naa ko bind. ak ni ñu koy tegee axe par axe. waaw dinaa diisoo nag ak kilifa yi ndax man sama baay. kenn du ko ëppal xam-xam. dëgg la dinaa bind ak tam dem ci moom. mu gën maa xamal doon ma. lu ma woy rek maa ko bind. maa teree air bi maa ci nekk di naan. macha allah am na solo lool mais ñu dégg la fan yi nga ne yaa ngi studio lan ngay waajal. waaw bëri na nag. yàlla bëri na moom. fas yéene naa way yoo xam ni dinañ xam ni liggéey naa tàmbalee ko ci seex yi Sëriñ Tuubaa yi. kon seex yi nga nar a laal. waaw seex yi Sëriñ Tuubaa yi fas yéene naa. mais seex yi nga nar a laal da nga dem si seen bopp. gëstu wala man la demee. maa ngi gëstu. ci seex yi. maa ngi parce que bëgg naa lépp lu ma woy mu doon xam-xam. ndax seex yi ma fas yéene way nii ndax Sëriñ Tuubaa moo leen defar te ñoom ñoo ni Sëriñ Tuubaa defar na leen ba ñu defar. macha allah ba ñu ñëw déglu nañ si benn de boo xamante ni daa mel ne sànq lañ ko yàq. waaw moom kay kéemaan la. ceeb bu tàng yëpp lañ seet. waaw na way seex yi Sëriñ Tuubaa yi. waaw ngay dikk li may riim ci Cheikh Adama Gueye. waaw nga fekk ma ko waaw mu neex. waaw loolu maa ngi ci jéem. wax dëgg yàlla ndax Sëriñ Tuubaa dafa bëri. te bëgg nañ texte yi mu gën a yaatu. ci mbir yi ndax Sëriñ Tuubaa li ñu ko war a waaye daa bëri. daa bëri ñu mu defar. waaw te ñi mu defar ñëpp am na mu way ndax Sëriñ Tuubaa ku mu defar rek am na loo boo ko doon way ay fukki kasat bu jeex ñoom li mu leen defar. bëgg naa cee dugg. way naa addiya. way naa Cheikh Ibrahima Fall. am Cheikh Ibrahima sama turandoo sëñ Assane Salam. waaw sëñ Assane Salam am solo la. ñu kii ci. ndax daa bëri njariñ ñu mu joxe. muy sa turandoo. waaw mooy sama turandoo. di jàmbaar. di jàmbaar lool te moom nit dana ko bëgg a tuddee doom sax tuddee ko. waaye man moo wax ni nan ma ko tuddee. sëñ Assane. Salam. macha allah. moom moo ni nan ma ko tuddee. est-ce que moom sama bàyyi sëñ bi li ñu koy bëgg néewul ni day bëgg a dem tudd ko déedéet man damaa bokk ci ñu mu tànnal boppam. ni man ab taaw laay doon ni turandoom laay doon ni nan ma ko tuddee. est-ce que macha allah. waaw mooy sëñ Assane Salam moo wax loolu. est-ce que mais am nga contact ak ay famille. waaw bu baax. waaw bu baax wax dëgg macha allah famille yëpp a ma bëgg. ndeysaan. ay doomi boppam seen xew yu mujj yëpp man mi la maa woy si événement yi. bu dee ngénte maa ko woy. bu dee mariage maa ko woy. sëriñ Adama Salam doy na ci sëkk. li ci gën a siiw doon jàppum sëñ Assane bi muy takk soxna man mii la woo ci njaari mën naa ko. macha allah loolu am na solo sëriñ lool. Khadim Salam sëriñ Moussa Salam soxna Fatou Salam. ñoom ñëpp seen i xew maa ko. ndeysaan kon da ngay jëmlante ñoom. ñoom kat xaw ma jëmlante waaw parce que yaay seen waajur nag. waaw mënul ñàkk bàyyi leen ma tudde. ndeysaan man lu bëree bëri. kon dafa am loo xamante ni suñu Assane def na ko si yow. waaw def na ko moom.
ndax nee na ku fonk sama jëmm ji li ma def ci moom mu def ko ci yow. waaw loolu wax sama maam. est-ce que. moo ne sama maam ku ma fonk man li mu def ci man mu def ko ci yow. loolu suñu Assane Salam ko. kon fonk la jaadu na. waaw jar naa fonk rek moo war a jar. kon Assane fonk la jaadu na mais Assane. waaw ñu dégg nga ne da nga am yee programme yooyu waajal Tamxarit. waaw après Tamxarit incha waaw allah instant bii moom. waaw yan programme. damaa bëgg a sant Serigne Saliou. bi ma ñëwee ci Serigne Saliou ndigal daa yàggul dara. sama yëpp ci Serigne Touba mu yokk ma yokk boo xam ne musuma daal ci sama dund. est-ce que. te loolu du lu may xumtoo. nee naan teraanga bët waaye ak cant ca digg mu waaw. Serigne Touba mi dara tawul yëgloo ma ak cant gu ma war a sant Serigne Saliou. waaye sargal ci Serigne Saliou ndigal. est-ce que. ma bëgg ko def lan demee Tamxarit. lan demee Tamxarit. di ko defee Icotaf 2 ci terrain Croix Rouge. bëgg naa woo samay mbokk. samay am di jàmm samay xarit. bari ma tiijaan laajee ña seen bu ñu la déggee dafa mel ne événement yaa ngi koy soog di woote Dakar. événement moom maa ngi koy soog a woote Dakar. kon événement bi du ndaw de. waaw lii moom du ndaw. lii du ndaw de. événement premier événement boo xamante ni Assane Salam mi ngi koy soog a woote Dakar bii. waaw noonu la demee. kon Assane ñëpp war nañu ñaaw. dëgg la parce que dëkk yi fépp laa def événement. waaw sëf Dakar. hôtel Balkan bu Njaaréem dama ko fesal dell. waaw. Verdure ba noonu. théâtre Verdure bu Mbàkke. cinéma Awa fépp. nee na Dakar moom. yaa ngi ci soog a ma ñëwee ci Serigne Saliou ndigal laa yi am yëg-yëgu sant fi Serigne Saliou Mbacke. yëg-yëg boobu naka la dikk. waaw ba nga waral ne da ngay sant Serigne Saliou. mooy li ma wax sànq sama ci kàddu yi rek. xam nga nit moom loo ko gën a xam mu gën a xam boppam. dëgg la yëg naa ni man Serigne Touba yokk na ma te ak kell du cant ma bëgg koo defee ni ko Serigne bëgg naa rey samay nag. ak samay gileem. kon cant gi yendu la toute la journée la wala. danañ ko yendoo danañ fa jàng kaamil ay kaamil danañ fa jàng xasida Sëñ Tuubaa yi danaa andi sama groupe ñu defal lu pëjëm bu mag. képp kuy woy Serigne Saliou invité naa la. yaa ilaha illallah. waaye nag bëgg naa sargal Serigne Saliou ndax bu ma amee tey. courage bay cant amaana ma yëg a sant Serigne Saliou ci ni ma def la ak fi ma Sëñ Tuubaa yóbbu. te bi ma yegsee ci moom kat wax dëgg yàlla dama yëg-yëg boobu am ci man. mais ba la yëg-yëg boobu duggee dem nga si Serigne Saliou waxtaan see moom. waxtaan naa ceeg moom am naa ci ndigalam nee na ma moom mooy teew ci cant. est-ce que. waaw kon loolu. non loolu du ndaw de. maa ngi ko yëgal. waaw. waaw yéen moom seen bis. waaw loolu moom suñu bis la mais bés bi ba mu ñëwee. waaw nga am yëg-yëg dem waxtaan see ki nga xamante ni muy Serigne Saliou def nga noonu tamit waxtaan see ki nga xamante ni mooy sa waajur. waaw waxtaan naa ci sama waajur waxtaan naa ci sama waajur bu jigéen. waxtaan naa ci sama waajur bu góor. moom ñoo ma jur te du ma def lu gën a waaw. am na solo loolu macha allah mais Assane. naka la mel ak ay waajuram. waaw ñoo ngi ciy góorgóorlu de sama waajur moom ñoo ma jur te li may nam na bi ci sëriñ bi yëpp fi laa leen fekk ñu jëblu ci suñu benn man damaa jublu ci cant gi sëriñ bi dafa dogal sama baay lépp lu waay dégg ba koy ndamoo rek sëñ bi wax na ko sama baay. ca kaw la ko teg man sëñ Jibril Mbeng moo ma jur sama yaay cër bu ñuy am ci cant gi rek am na ko sama yaay daal jiite woon daara. yor mbooloo te sëñ bi ko samp. képp kuy jëf ak sa millions yu bëri yi nga daan jëf ak lu mu mën a doon sama ndey jëfal na ko sëñ bi. est-ce que. waaw kon man ci foofa laa bokk. macha allah. damaa judd ci ak murit. yaay taalibe ñu yar ma yaru murit sëñ Saliou yar ma yaroo xel ko. jàng sas yi ba mokkal ko. ni may woyee nii muy neex xasida yi Sëñ Tuubaa yi dama ko mokkal ci sama dënn man gis bu ba lillaay rabbil lazi dama ko tere ci daara dama ko tàgg. macha allah. ñu jox ma sas bi yor naa sas boo xam ne Serigne Saliou ma ko jox loxo ak loxo. ak ay yére yoo xam ni Serigne Saliou ma ko jox loxo ak loxo. est-ce que. te bi ma mujjee gis Serigne Saliou Mbacke dama ko doon bës. ba Serigne Saliou futti ma ba ma def yaramu ne ñu jël sa yaram. la ilaha illallah. loolu ak ñaan la. la ilaha illallah. nit saa saa nga gis nit rek. yow am nga lu rëy. waaye tiituma sama àdduna dara. yaa yey. waaw tiituma ci dara. ku jaar ak foofu Serigne Saliou looy tiit. waaw tiituma ci dara ak looy doyee tiit. léegi tiituma ci dara. loolu sant. ndeysaan am na solo lool macha allah mais Assane bi nga duggee si cant gi léegi lan nga ci am loo xamante ni lu la gën a neex. waaw li ma gën a neex mooy ni ma taalibe Serigne Touba yi teeru tatagal ma man naa wax ni man sama public sax cant gi ñuy wax ni ñoo ci gën a néew waaye ñi dul cantaakoon ñoo ma gën a bëgg. ñoom laa gën a bëri public foofu. xam nañ si dara. waaw man damay soppe Tijaan yeeg Murid yeeg Ñaseen yeeg Laayeen yeeg ñëpp sëti Serigne Touba yi ñëpp a ma sopp. ñu ëpp samay xarit ñi may gisoon ay Mbàkke la ñuy sant ay sëti Serigne Touba la
noonu daal ma soppi c'est ça. public bii ñuy wax nii ci cantaakoon may cantaakoon moo gën a néew ci sama public ñeneen ñi ma sopp gën a bëri te du ñuy cantaakoon loolu nag tàbbi bi ma tàbbi ci Serigne Saliou Ndigal li nga xamante ni moom ñëpp ko bëgg xam na ni ku nekk ak moom ñëpp dañ lay sopp mu waral ma am joxe kooku ci biir loolu la lépp moom lañ koy sante waa lan nga si am loo xamante ni saa boo ko xalaatee réccu wala nga ne oh bu dee mu doon day waaw sant rek gën a góorgóorlu rek gën a góorgóorlu ni nit ki moom boo doonee ab taalibe bi nekk ci taalibe bi loo def rek da nga koy xeeb ba ma sañoon lan lépp moo si gën a naqari ba mu ci duggee léegi si cant bi depuis Assane nekk tout tànk dugg si cant lan la am loo xamante ni saa bu ko xalaatee ne bu dee mu doon day dina ko def si cant bi mu nekk loo xamante ni lu la naqari la lan la. waaw cant gi moom parce que cant moom ngëneel la cant gi amul ci dara loolu naqari lépp mbégte la lépp mbégte la macha allah lépp ay yokku la macha allah ndax bu mu ci amee lu mu metti dañuy wet wax yàlla la in shakartum la zidannakum dëgg la yàlla dañuy ko sant mu dolli dëgg la. cant développement la mooy gën di investissement ni ko umuroo suñu waajur ji wax waaw noonu la def am na solo lool mais cantaat yi Assane ni kan nga si amal ñoo xamante ni ay contact ñan ñoo si xaritam waaw bëri na ndax yëpp sama xarit la wax dëgg ñii wëy ñëpp waaw ñi woon ñëpp sama xarit la amoo kenn ñëpp sama xaama yàlla waaye mën naa wax ni man maay waykat mais amoo kenn xaama yàlla ba ci démb rek démb moo ci dox waykat bu mag fii la ñëw daanaka guddi na fi si waaw wëykatu ci sëñ Bépp yi sëñ Bépp yi waaw ak Baye Fall yeeg ñaseen yeeg Tijaan yi man dama ne la maay waykatu waykat kon Assane daal amut ak benn cantaakul xam xaama nga yàlla daal déedéet parce que man nit ku jàmm naa la man asal salaam dégg ko waaw salaam mooy jàmm waaw man jàmm naa dëgg la am na ñëpp solo laa man jàmm am na solo yéene naa ñëpp jàmm am na solo mais Assane suñu émission jeex tàkk temps bi jeex tàkk mais Assane lan mooy sa qualité boo xamante ni neex na la lool lan mooy sa qualité bu baax waaw xam naa ni sant naa Serigne Touba ba fu ma nekk man pay laa nekk sa qualité boo xamante ni bu baax la bu normal waaw qualité yi bëri na bu la gën a neex sa qualité yi ban la mooy xam naa ni ku gëm sama bopp la te ku wóolu sëriñ bi la te ku doyloo la ku doyloo sëriñ bi la loolu moom xam naa sa qualité bu baax ndax xam naa ni it ginnaaw bi ma xamee ni képp ku am sëriñ Tuubaa moo la may ku xam ni moo la xañ dama ko far jébbal lépp xam ni fu waay yam moo la fay nag waaye ku mu bëgg nga weesu fii ñu fi des dëgg waaw ñu koy dagaan mbir yëpp gis nga ko mu gën ko weesu fii macha allah daa teg sëñ bi lan mooy sa défaut def xanaa xaw a ndeysaan bañ ko ma may rek défaut sa défaut Assane Assane lan mooy sa défaut damaa baax gaa yaa ngi lay seetaan de lan mooy sa défaut défaut gi mooy baax Assane lan mooy sa défaut sama défaut mooy baax ah damaa baax kese kese loolu la sa défaut waaw lan ngay tàggatoo nangul nañ la loolu waaw sant bu baax a baax a baax nuyu ñëpp du nuyu sama waa staff staff bi may liggéey ne la wuñ yendaluñ fanaan ndeysaan lépp ci lu bëgg na ma jëmale kanam maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar staff salaamata bi képp topp sama ginnaaw di bàyyi seen i nelaw di bàyyi seen i taal ngir sama jëmm maa ngi leen di nuyu bu baax di sant mbokk taal bi di siyaar Serigne Saliou Ndigal di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ak soxnaam su baax soo soxna maa ngi leen digal di siyaar sama yooyu bu baax a baax a baax sëñ Dundin Mbaye ak sama yaay ko jàllaan géej ak yéen tamit di leen sant ci déplacement bi ak baax bi ak liggéey bu sell bi jàng te wax gars yi ñu waajal incha allah lan demee tam xarit lan demee tam xarit moom woo naa ñëpp dina leen doo sant Serigne Saliou incha allah woo rabbi naa góor jigéen mag ak ndaw woo naa Tijaan Laayeen Ñaseen woo naa samay mbokk woo naa samay mbokki deret woo naa ñi dul samay mbokk woo naa samay mbokki taal bi bëgg naa ñëpp ñëw sant le ma Serigne Saliou waaw ci Icotaf 2 terrain Croix Rouge incha allah incha allah ci teewaayu Serigne Saliou mi la incha allah ak saa jaajëf jaajëf am na solo lool Assane ñu ngi koy jaajëfal di ko bégee bu baax a baax si dalal bi di ko siyaar bu baax di ko jaajëfal si yar gi ak si dal bi lool macha allah en tout cas ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ni mooy Bamba Serigne Bamba cameraman bi ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jaajëfal di siyaar ñëpp di siyaar sëñ Ibrahima borom Kaolack maa ngi koy bégee maa ngi koy siyaar maa ngi koy jaajëfal bu baax sëñ Ibrahima kontaan naa si yow de bég naa si yow de mooy borom def gis sëñ Ibrahima yàlla na sa jàmm yàgg en tout cas ñu ngi leen di jox di dégg ba beneen yoon jërë ngeen jëf